sànq suñu sista yaa astu mi ngi koy wax xam nga sista nit ki da ngay desal nit da ngay desal am na yoo xamante ne sa bopp na la ci doy dëgg la est-ce que comprendre nga dëgg la mooy doo dafa am looy desal doo ne kii sama xarit la xam naa loolu waroon nañ ko laaj ki indi thème bi Mama Africa que ni waroon nañ ko laaj est-ce que xaritam boobu copine d'enfance am la est-ce que ñoo ñu ngi ba ñuy ndaw lañuy ànd loolu waroon nañ ko laaj. dinaa ko woowaat waaw kay laaj ko loolu parce que détail boobu daf ci am solo xam nga man du ma tëkkale ki ma xam bërki démboo njaay fii Allemagne nga xam ne yàgguma ki ma fi xam bërki démboo njaay ak nga xamante ni nii Sénégal ñoo doon ànd di def suñuy toj du dëgg ngeen nekk xale di ànd lu nekk fu ne ngeen dem fa taxawaalu ku nekk di suturaal sa moroom xam nga kooku doo ko tëkkalee ki nga xam fii bërki démba kooku doo ko tuddee xarit quoi dëgg la loolu moo tax sànq Baye Fall ak yaa am li ne yaa astu ne bu xarit amul quoi si am na ñun ñii nekk ci panel bi ñu bari am nañu copine intime am nañu suñu benn xarit boo xamante ne dañuy waxtaan xamal nañu lu bari même bu dul xamalul lépp xam nga ki nga àndal bi ngeen di ndaw ngeen di nekk xale xam nga ngeen di solante yére yenn saa mu fanaan seen kër yenn saa nga fanaan seen kër yëfu xale yu nekk ngeen def ko xam nga kooku du la waaw ku mel ni Loveris Jaata waaw dëgg la waa kay xam nga bétoo kooku doo ko tëkkalee ak ki nga xam bërki démba indi ko sa kër xam nga ngay tëdd ak moom fanaan ak moom nga koy defal teraanga après moom muy génn ci biti di yàq sa der kooku du sa xarit kooku nag nga war a desalal kooku doo ko wax lépp li yaa as wax nit ki da ngay xam 10 wax ko benn genn wàll li ci des yëpp garder ko pour yow na la ci sa bopp doy mais ñun jigéen dafa am ci ñun ñoo xamante ni li may wax rek suñu l'émotion est nègre suñu côté émotion bi ñuy xasee ma koy bañ loolu moo am on est trop émotif même affaire amitié dañoo émotif ba nga xamante ne duñu sax sincère quoi ñun jigéen ñi dañuy man xarit xam naa koo xamante ne ci internet bi rek laa ko xamee woon duñu waxati léegi mais kooku noonu ba ma yëgee li mu def dama feebar ba dem hôpital te samay xarit fii ñi nga xam ne fekkee nañ ko seen ci ku ma xam rek ci internet dafa am li mu def dama feebar ba dem hôpital ndeysaan si sa ngoone puy maa lay def des gros bisous waa yow ci yow la loolu yow ni ngay yëgee la quoi ni ngay téyee la loolu laay wax sama benn càmmiñ ma ne ko yaa fexe ba xam ma di nga fexe nooy taxalikoog man dina nekk sa problème ndax man sama classe bi soo leen xamee duñu bàyyee noonu quoi nee nañ ñu judd au mois de juillet noonu la ñu mel loolu la ñu wax nee nañ dañuy téye a xaritoo xaw ma nag dëgg la am déet en tout cas loolu man mi ngi ci man xaw ma dëgg la am déet nee nañ ñu judd mois de juillet dañuy fidèle en amitié bu ñu téye duñu bàyyi du dëgg mais nit ki doo waxee sa lépp sax copine d'enfance ak sa xarit bi nga xam bërki dem boo ci yet da ngay desal xaritam boobu nag li nga ko def metti na mais na ko wax man su ma doon moom dinaa ko wax li nekk sama xol parce que du ma garder dara sama xol bétoo su ma doon moom mi ngi ci këram mu hébergé mu ngi ko hébergé këram muy génn di yàq deram waaw te mi ngi tëdd ci biir lalam léegi yow kooku dëgg la nan la ko mën a génnee ci kër gi su wat da koy taaj ne ko li ngay def ci koñ bi yëg naa ko mu abal ko mais bu nekkee xaritam d'enfance aussi xarit bu yàgg aussi day xaw Fatima déglul mama day waxtaan si man loolu la foofu laa doon ñëw man su ma doon moom dama koy taaj wax ak moom fu ñaar ak ñett nekkul ne ko yëg naa li nga nekkee sama der li nga parce que bu mu garder dara ci xolam moom Mama Africa na bañ garder dara ci xolam lu ko naqari ci copinam boobu na ko taaj wax ko na décharge wu ba xolam génn ba xolam jiif
bu ko mënee garder continuer téye këram mu téye ko bu ko mënul mu ne ko yeewi naa la parce que lii mënatul nekk. parce que moom daf ko bëgg. mais man li may daf ko bëgg si xolam. daf ko def comme sœuram daf ko bëgg de. daf ko bëgg daf ko def comme sœuram ba pare tàggali ko boobu dina métti trop ci moom nag. waa man wax dëgg la moo tax ma ni bu mu garder dara ci xolam Fatima génnal fii damay waxtaan génnal moo tax ma ni bu mu garder dara ci xolam. na wax ak moom. na wax ak xaritam boobu moom moo ko jàppee xarit mais kële jàppeewu ko xarit donc bëgg bi mu ko bëgg moo tax mu war a décharger wu naqaram ci xaritam bëgg bi mu ko bëgg moo tax mu war a décharger wu dafa moom li ko naqari ci moom daf ko war a wax waaw man noonu laay fonctionner su ma la meree dama la koy wax yaa ngi dégg sama xarit nga ñëpp xam nañu ñun ñu ay waay lañu su ma déggee ci yow dara ma xam ne yow yaa fa jaar dama lay woo ñu wéet ma wax la ne la lii bu mu amati parce que ay nit kese lantal nit doy juum mais am na ñoo xam ne nag da nga leen di jël téye leen xarit téye leen doomu ndey mais en fait day am jalousie quoi am na benn détail bu ma bëggoon ñëw bétoo nga baal ma rek sama kër bëri na bruit ci kër gi nga bokk demal ñu lay déglu yaa ngi dégg gis na ñun jigéen ñi dañuy utal suñu bopp ay ennemis te duñ ci sax rendre compte gis nga Facebook bi post yi ñuy dugal di am anniversaire di photo wook dugal ay post ak wane ni tu es heureuse dans ton mariage yooyu yëpp jaru ko si sa xam nga duñu amee ay Facebook wàcc daanoo di gën a gaaw man nag damay dugal photo chaque semaine nag damay dugal photo naa dugal 4 photo mooy man kese laay dugal voilà yow kese sax garaawul mais xoolal sama classe bu ëppal gi dañuy dugal seen photo lonk ko seen jëkkër biis ko indi seen doom teg indi juróomi photo yu bokkul yëre yoo sol loolu yëpp yaa ngi koy def ñenn ñi ñu ngi koy def mais dañuy attirer ay ennemis yoo xamante ne ils sont invisibles jaru ko am na yoo xam ne si sa xoolal dund ko yow la concerné yow la sa vie la sa famille la bu ci dugal keneen gis nga Facebook bi mbedd la li ma wax sama xarit yi ma ne leen dara mën na xew fii nga jaaxle woo police mu ñëw mais Facebook mbedd la boo xam ne amul loi suñ la jekkoo dañ la koy def fekk en fait yow yaa indi sax bu xëy na musiba boobu sa bopp nañu éviter yooyu man soxla woo rendre compte ak kenn que tu es heureuse soxla woo ko dundal li ngay dund sois en paix avec toi sois en paix avec ta conscience ñun dañuy attirer suñu bopp yoo xam ne duñ ko sax calculer dafa am aussi yow mën nga dugal am na aussi dañuy dugal mais seen vie ci suuf neexul loolu day am yenn saa am na ñu koy def loolu lay wax dëgg la am na ci ñoo xam ne dañuy dugal photo chaque jour chaque semaine chaque 2 jours mais en fait dañuy dégager benn affaire ñoom tam dañu bëgg a décharger wu fekk en fait elles sont même pas heureuses ndeysaan yooyu yëpp ci naxante bi la ñun dañuy nax suñu bopp ñun jigéen ñi ñun surtout ñun laay ciblé xam naa waaw mooy loolu comprendre nga nañuy éviter yenn yi réseaux sociaux yi dafa garaaw am na yoo xamante ne ñun mi ngi ñuy dal ci suñu vie quotidienne fekk ñun ñoo ko sax ne kaay baal leen ma ñëw ci ndaw ci photo yi ñi nga xamante ne bu ñu bàyyeen seen waay wala seen jabar waa jël photo yeeg vidéo yeeg yëpp tas ko ci réseaux sociaux yi xam nga bétoo li dul dugg du yoon mooy ani luy ndayu fekewu di envoyé sa jëkkër wala filmer sa bopp ne dung di envoyé sa jëkkër bétoo loolu vraiment civilisé wul c'est pas civilisé dañu waxante dëgg dafa civilisé wul dafa nitewul c'est pas humain si sa wuyu ma li nga xamante ne ba yàlla di ko sàkk furuke waa loolu jar naa wane déedéet maa ngi la dégg sànq nga koy souligner effectivement mais jarul wane pour lan
man yow sa ñun suñu diine liñ ci kamaka su néew sax daf la tere sax ngay xool sa bopp yenn yow soo wéetee yow sa bopp est-ce que comprendre nga fàkkantu malaat nag nga filmer defar ba mu baax envoyé sa jëkkër waxuma sax far man sa jëkkër du c'est pas humain am na yoo xam ne dañ koy def mais du yëfu nit bétoo nañu arrêté ñun jigéen ñi il faut que ñu arrêté suñu idiotie yi ñu nekkee am na ci ñoo sama classe bi dañoo ëppal daluñu amuñu benn teey ñoom bu ñu bëggee dañuy kumba tax luur non xam nga bu ñu bëggee dañuy gumba tax luur duñ ci ànd ak sago mais sago dafa baax ci lépp nag nit ki damay ànd ak sa sago ci lépp looy dugg ànd ci ak xel demee ci sa sago mais photo wu nii filmé nii yónnee sa jëkkër c'est pas humain gel yu dof yi rek a koy def noo dëgg la gel yu dof yi rek a koy def ñi nga xamante ne dañu dof ñoom ñooy def yooyu en fait du ñu c'est quoi du yëfu nit daal man je suis pas d'accord ñu koy def amoon na ay jamono loolu moo fi xewoon léegi sax tane na mais dafa mel ni dafa dellu ci waat mais il faut que jigéen ñi arrêté nañu muus tuuti il faut que ñuy utiliser suñu xel yi di demee ak xel ci leen ci yenn yi ñu ciy demee ak sago di demee ak intelligence mais photo wu summeeku def am na ñoo xam ne seen biir toilette sax la ñuy nekk di filmer seen bopp ak di photo am na artiste bu ay photom fuite fan yee muy photo ak jabaram xaw ma gelam je sais pas xola yëfu kon yooyu waaw xola yëfu kon yooyu ñun lu ne suñu yoon ñun waa mbedd bi ñun dañu wax xam sa intimité mais amuñu benn sutura comme sànq am na ku wax Ndeye Ami la nit yi léegi seen xel yi dafa mel ni xelu mala la keroog maa ngi koy wax Fatima dégage xelu mala moo nekk suñu xel yi léegi nit yi léegi dafa mel ni mën naa comprendre ma daal mujj jamono lañ nekk ça c'est sûr ñu ngi koy dund bu baax boo amul seetlu yow doo ko gis mais en fait en réalité dëggantaan njaay ñu ngi mujjub jamono parce que da ngay gis ay affaires yu insolite yoo xam ne mosoo ko imaginer sa àdduna yu insolite keroog dama dégg benn waaju doon wax ci affaire climat bi ne ñi nga xamante ne 30 ans ci ginnaaw bu ñu fàttalikoo boo daan jàngi école ouverture en octobre da nga doon sol pull vert booy jàngi dëgg la ndax da daan sedd mais léegi xoolal en octobre ñu ne la Sénégal day tàng ba nga mel ni lii lu mu doon xoola affaire yooyu xoola signe yooyu donc il faut que waaw mooy loolu quoi balaa may guddal maa ngi jéggalu Maman Africa na wax ak copinam na déchargé wu bu mu denc dara ci xolam waaw mu téye ko wala mu libéré ko na wax ak moom man loolu laa koy conseillé quoi waaw jaajëfatee merci waay si sa kontaan naa